Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellu si waat rek ci dénkaane yi nga xam ne dañ ko jëlee ci biir njàngaleem sëriñ bi muy dénkaane wi am solo. Dénkaane bi nag da ko tuddee wasiyatun li taalibin nawal, muy dénkaane boo xam ne sëriñ bi da ko jëmale ci képp koo xam ne dafa bëgg am ay may yu bàyyi ko ci boromam. Mu doon dénkaane bu gàtt boo xam ne ñaari bayit rekk la, waaye làmboo na njariñul àdduna ak njariñul alaxira. mu wax ci tàmbalimaay bi: yaa taaliban nayla nawaalil waali fa laazimi sunnata fil axwaali wa laazimi suhda wa asbit nusxa li kulli muslimin tulaaqi nujxa. yow taalibe bi nga xam ne yaay sàkku am may yàlla mi nga xam ne mooy kilifa mbooleem jullit yi, ndax kat allahu waliyu alladina amanu, yàlla mooy kilifa mbooleem ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon yow mi sàkku may yàlla mi nga xam ne mooy kilifa mbooleem ñi gëm te bëgg ko am, fa laazimi sunnata fil axwaali, na nga taqoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbooleem mbir yépp. sunna nag buñ ko waxee ci yoon rek mooy, buñ ko waxee ci luxa arabiya mooy aw yoon. mooy aw yoon, mën naa nekk yoon bu baax, mën naa nekk tamit yoon woo xamante ni wu safaanoo ak bu baax lay doon. waaye borom xam yi buñ koy firi mën nañ cee wuute, ñu mel ne usuli yu na yi ak fuqahaa yi ak ñi nga xam ne ñooy ulamaawu ilmil mustalax. bu dee fuqahaa yi ñoom bu ñu waxee sunna mooy li nga xam ne mooy jàkkaarloo ak farata, soo ko defee ñu bindal la tiyaaba, soo ko bàyyee kenn du la ci bindal bàkkaar. su dee nag ñi xam ne ñooy ulamaal mustalax dañuy wax ne mooy lépp loo xam ne daa bàyyikoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam muy wax wala muy jëf wala lum saxal wala sax muy melokaanu boppam bu ko yàlla bindee, wala melokaan boo xamante ni moom moo ko fàggul boppam. sëriñ bi daal di ci teg ne na nga taqoo ak dëddu àdduna. dëddu àdduna nag mooy nga bañ a jël àdduna def ko ci sab xol, mu yem ci sa cër képp rek, bañ a àgg ca xol ba dëgg-dëgg. daal di ci teg ne na nga doon koo xam ne da ngay saxoo di laaye biir bépp jullit boo xam ne gis nga ko, te loolu diine lislaam moo ko digle. ndax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne ad diinu an nasiha, diine mooy laaye biir. kon laaye biir ci diine la bokk. mu ne yii daal soo ko defee da nga dajeeg li ngay sàkku, da nga ko am na nga ko bëggee, mooy da nga am ak réussite. kon gis nga dénkaane bu gàtt la boo xam ne làmboo na njariñ lu baree bari. wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.